18 safar. mbokk yi di seetaan gannaaw leen sante gërëm leen ziyaare leen ndokkeel leen ci màggal yi nu jëm dellu si waat nañu ak yéen ci juróom-ñaareelu pàcc bi muy 7e épisode bii nag ñu ngi ko jëmee ci ki nga xamante ni bii moom lañ doon wax Marius Pierre Leclerc doonoon commandant boobu Ndar l'administrateur de Saint-Louis moom mi moo jël si woon sëriñ bi Mbàkke Bari moom nag da doon ab commandant waaye dafa yemul ci li nga xamante ni bii mooy ay prérogative am di la mu waroon a liggéey da ko romb ba digganteem ak sëriñ bi mu di ca woone ak mbañeelam ak di ca dox loo xamante ni bii bokkul ci lañu ko sant loolu nag li ko mayoon mooy daf doon gorob gouverneur Mouté ba taxoon na muy doxe maa tey ci digganteem ak sëriñ bi da doon koo xamante ni bii goromle gi mu goromle ak gouverneur Mouté tax na am na yooyu moo ko ci daan xelal di ko conseillé di ko ci dugal ndax da doon koo xamante ni gouverneur Mouté joxoon na ko ab nopp ndax da doon ab gorom loolu taxoon na mu bëgg a yéeg ca kaw buñ ko mënee wax dafa yéeg jëm ci jant bi ba jant bi lakk ko ndax moom at bi nga xamante ni bii Cheikh Mamadul Amin Baara ci la feeñ muy bi sëriñ bi sañcee Touba ba teg ca ñetti at te mooy 1891 at moomu ci la Cheikh Mahamadul Amin feeñ at moomu ci la ñu indi Leclerc Sénégal waaye bi mu ñëwee gis nañu ak ëppalam bu mu jëmee ci sëñ bi soo demee ci Minanul Baaxil Xadim moom la sëriñ Basiru di wooye al wazir moom la koy wooye sëñ Mahamad Lamin Jóob Dagana moom itam téereem boobu di Irwaawu Nadim ma ngay wax ci ay mbiram moom moo ngi koy wooye Hakimu Luga moom moomu nag ku bon la woon ku ëppaloon la
ndax moom liñ yóbbu sëriñ bi Gabon ci aw làmmiñam la njëkk génne moo ko njëkk bind ci rapport bi mu defoon ci le 10 juillet kon def na ñaari rapport ci sëñ bi waxoon naa ko bi ma tolloo ci Mouté wala Félix Faure def na rapport ci le 10 juillet bi mu yóbboo sëñ bi ba egg Ndar ci le 15 août def na beneen rapport ak mbonam nag feeñoon na ci rapport bi mu njëkkoon a def ci le 10 juillet duural ci sëñ bi waaye gënati naa feeñ ci rapport bi nga xamante ni bii moom la def le 15 août bi mu ànd ak sëñ bi ba egg Ndar bañ teg ci ñetti fan bind na rapport bu mu war a jox gouverneur Mouté te rapport boobu itam gouverneur Mouté jàllale na ko ci ministre des colonies soo gisee rapport ba ma ngi ko tàmbalee ni ko yow gouverneur maa ngi ñëw nag bëgg laa saabal yónneen bi ma yónni woon te mooy dem jëli Cheikh Ahmadou Bamba mbir ma na mu demee woon ni ko maa ngi bàyyi ko woon Ndar benn fan ci weeru août dem Louga lan laa doon wuti Louga garde régionaux yi nga xamante ni sama nattaango yi nekk Thiès Gorée ak Dakar yónnee woon nañ ma ko ngir ma boole ko ak soldaar si ma àndal jóge Ndar ngir mbirum Cheikh Ahmadou Bamba mu ni nag bu mu ñëwee ba réceptionné leen dama leen a bàyyi Louga dellu siwaat Ndar gannaaw ba ci laa ñëw Louga rapport bu gudd la waaye soo gisee waajtaay wi nga xamante ni waaj na ko da ngay jàpp ni am réew la ñuy songi te fekk na booba sëriñ bi ak Mbàkke Bari rek moo leen taxoon a jóg booba sëriñ bi yónneegul borom Daarul Mooti ci gouverneur bañ gu mu bañoon lislaam ak bañ gu mu bañoon ñooñ lislaam wane na ko ci rapport ba ndax ca biir rapport ba ma ngay wax gouverneur ni ko ñeenti fan ci weeru août yebal naa buur Njàmbur mu ànd ak ay soldaar dem ci dëkk bu ñuy wax ngaanaado googu dafa am benn góor yàlla bu fa nekkoon di nit ku baax ñu doon ko wax paate kalaamekat yooyu doon kalaame sëñ bi ñoom ñoo wax le clerc ni ko am na ku ñuy wax paate mu nekk ci dëkk bi di ngaanaado moom de dafa faatu woon ba am ñeenti fan dekkiwaat ku mat a bàyyi xel la de ndax nitug lislaam la saa bu jógee jëm ci yéen di ngeen am ay jafe-jafe mu ni nag ci laa yebal buur Njàmbur mu ànd ak ay soldaar ñu dem ngaanaado jàpp kooke doon yonent maanaam ci biir rapport bi nga ko tuddee le faux prophète Peul de Ngaanaado le faux prophète Peul de Ngaanaado maanaam ñoom li ñu daan wax naan diw daf doon woote ak nubuwa loolu moo amoon ci Cheikhu Ahmadou Ba ñoom ñoo doon
wooyee nit yàlla yooyu yi yonentulu ab faux prophète mu ni nag le faux prophète de Nganado ñu koy wax Paate ci guddi ñeenti fan jëm juróom ci weeru août te la ñu fekk góor yàlla boobu Nganado jàpp ko te fippuwul maanaam xeex amu ca dara amu ca buñ ko jàppee ñu indil ma ko mu wut fu wóor a wóor denc ko fa ndax cong mi nu bëgg a songu Mbàkke Bari bëgguma Paate moom mu yàqal ma ko. kon nga gis ni jàmbaru bi yàlla bu jotewut ak ñoom dara jàpp nañ ko te keroog la ak njabootam mujj xam ci moom dara xamuñu kaw la jëm xamuñu suuf la jëm xamuñu fan la ko tubaab yi dugal. kon jëf ju ñaaw jooju bi muy ñëw ngir song si Mbàkke Bari jëf na ko bi borom Daaru Muti demee Ndar wax ak gouverneur Mouté te gouverneur Mouté joxe ndigal maanaam ni borom Daaru Muti danaa yónnee ab télégraphe ki nga xamante ni bii mooy Leclerc jox ko ndigal ni ko fa mu nekk na fa toog ba ëllëg ca tisbaar bu sëñ bi génnul nag ñu songu Mbàkke Bari moo tax ba ko borom Daaru Muti fekkee fa mu campé woon ca Boodi te mu ni borom daaru jot naa ndigal ngir toog fi waaye bu tisbaar jotee ëllëg te sëñ bi ñëwul dinaa songu Mbàkke Bari mu ni jamono jooju fekk na soldaar si ma nekkaloon tasaaroo wala juróom benni soldaar ñu may doxali samay soxla ñoo fa nekk ngir mu tiital borom Daaru Muti nee na dama leen woo ñoom kenn ku ne bocc sa jaasi ngir mu bëgg a tiital Ibra Faati waaye nee na dafa maa xool rek dal di muuñ mu ni muuñu Ibra Faati googu de ça veut dire beaucoup de choses am na lu mu ëmb foofee la toog waa waalo barak ca waalo yónnee ko ay gawar fenn fu nekk chef de canton yi chef de province yi di ko yónnee ay soldaar ngir mu yokk ko ci li mu yore ngir buy songu Mbàkke Bari cong ma day gaaw kon nit ku bon a ngi noonu nit ku amoon sañ-sañ ndax gouverneur gorooma woon te loolu wane na ko ci rapport boobu nga xamante ni bii bind na ko ak caacaayam egg na ci bi ñu ànd ak sëñ bi ñëw jeewal ndax wax naa ni moom ba muy bind dafa wax ni le 10 août 1895 bi 2 heures de l'après-midi maanaam tisbaar di jot ci la ñu dellu si jeewal ak sëriñ bi moo tax ma ni dafa mel ni moom ak mbonam au lieu mu toog xaar li ko borom Daaru Muti waxoon dafa xëy dem di gàttandu ji sëriñ bi tase ak moom ñu ànd ñëw jeewal googee itam nag la fa xew indiwu ko ci rapport bi ndax ñoom dañoo bëggoon sëñ bi mu egsee jeewal rek ñu jàll ak moom kokki waaye sëriñ bi moom dafa leen xamal ni leen jeewal lay fanaan soo ñëwee ci rapport bi tisbaar di jot dellu si nanu jeewal ak sëriñ bi daal di fay tëbe nag daal di ni le lendemain ca suba sa dem nañu kokki waaye kokki ba nu demee itam wóoluwuma waa kokki ndax sëriñ ba dafa bari ay taalibe mu ni nag man maa wut sama gardi bopp yoo xamante ni bii ñoo doon saytu sëñ bi ñoo ko doon garde
ndax wóoluwuma waa kokki mu ni la ma doon tiit ba nu xëyee ci altine ji war a génn kokki ngir dem Louga nee na ay yëngu-yëngu am na fa murid yi génn nañu yëngu ba Ahmadou Ndiaye bi nekkoon ci kanam moo soqi ay sox ca kaw ay li ñuy wax naan ay tir de sommation ñu doog a am fu nu jaar ba mën a génn kokki ma ngay wax ci rapport ba itam ni bi nu ñëwee ba ci dëkk bi ñuy wax Belel Diop waa Belel Diop dañ ñoo mere ba teranu seeni teen ñu doon fi wëgg sunuy fos dañ ñoo xamal ni nu nitug yàlla kii ngeen jël di ko yóbbu jotewuleen ak moom dara dari ni nu sunuy teen moom du ngeen ci wëgg mu ni nag bañ jógee Belel ci la nu egg si Louga te amaatunu benn jafe-jafe bi ñu egg see Louga itam waa Louga noonee waa kokki defoon mer nañu ba ni sëñ bi jox ñu ndigal te bàyyi noog tubaab yi nu xeex ak ñoom keroog la yendu Louga réew mën naa ko te ngaa fetel jihaad mun naa banaa ko loolu la sëriñ Moussa Ka wax waaye ba mbooloo mi baree ñi dañuy ànd ak sëriñ bi ba Ndar dañ leen ni waaw wagon ngi nii man ngeen cee dugg ñu dugg ci wagon ba fees bi waxtu yi saxaar gi waree déqi jotee ñu lonki wagon wa saxaar ga dem yóbbu sëriñ bi bàyyi fi mag ñi nga xamante ni bëggoon nañu gunge sëriñ bi ba Ndar loolu lenn la ci mbonu Leclerc gi nga xamante ni wane na ko ci ñaari rapport am yépp muy 10 juillet ba ak 15 août ba kon moom doonu gouverneur moom ab commandant rek la woon waaye jige woon na gouverneur bi ba am ci moom wàcc waay bopp daanaka da ko daan digal muy def te du ko digal lu baax kon jëm joo ñii di Leclerc moo jël si sëñ bi ànd ak ma Abdoulo ànd ak Ahmadou Ndiaye ndax ba mu yebalee borom daaru maanaam ba mu waxee ak borom daaru ni ko bu ma demee sëñ bi dana génn loolu laa wax gouverneur doon na defi pexe boole ko ak ma Abdoulo ngir ma Abdoulo fexe ba loolee borom daaru muuti waxoon dañ waaye loola sottiwut kon kenn ngi nii koo xamante ni ci noon yi la bokk kenn ngi nii koo xamante ni ci ñi doon jéem a gàllankoor liggéeyub sëriñ bi ca la bokk waaye moo ndax am na ca ndam bu nu ñëwee ci pàcc bi topp ci bii muy juróom-ñetteelu pàcc bi te jëm ci l'administrateur de Saint-Louis Leclerc danañu xam ba xam am na ndam walla amul ndam ndax danañu ñëw ci ak mu jëm fan la mujj jëf yu ñaaw yooyu mu doon jëf ci diggante ñeenti at yi mu am Sénégal ndax 1891 lañ ko fi indi 1895 diggante bi di ñeenti at mu nekk Ndar lëkkaloo ak gouverneur waaye lëkkaloo ak ñi ñu takkaloon ndombay tànk ñu di leen jàppale ñooña Ibra Fatim Sarr ñoom ñooñu nga xamante ni bi dañu leen takkaloon ndombay tànk yépp ñoo tubaab yi ñoo àndoon di leen jàppale ndax danañu ñëw ci le directeur des affaires politiques rapport am ba mu bindoon dafa wax ni jot nañu ay xibaar ñu jóge ci président confédération du Kayor ak buur Njàmbur ak yeneen i rek mais yeneen agent secret yoo xamante ni kalaame yi ci ñoom la jóge doog a wéyal la mu doon wéyal waaye lu ci mën di am Leclerc
amoon nay pouvoir amoon nay doole jekk war na gouverneur ndax ab goroom woon ba lu ko neex mu def kon bu nu ñëwee ci juróom-ñetteelu pàcc bi danañu xam loolu mu doon jëf ci Sëriñ Tuuba lan la ko jural kon noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox dox daje ci juróom-ñetteelu pàcc bi. وما للخير لا يوم مسير